mun ñuy gaspiller benn xaalis bi ci biir hôpital Lukké de Diourbel boo fa duggee da nga fay dugg fët fëti booy génn da ngay dee du tee nga fay. pourquoi ndax lan amuñuy médecin man maa ko wax man maa nga fa 2013 sama papa mi ngi faatoo chambre 1 te li may wax ki ci koñ bi docteur a ngi dëkk suñu koñ bu góor a nga fa bu jigéen a nga fa du ma leen tëdd fii ñu naan man maa dugg ci hôpital bi man je me suis engagé li may wax kay dem leen suba bugguma tuddi tur waaye dem leen ci ne leen xam ngeen waa ji ñu ne la xam nañ ko bu baax ñëw na fi barki démb boo njaay sam papa ma téye ko fa ñaata weer ku gàtt kooku dëkk Thiès tey opéré bugguma tudd tërëm di ko may boosu fii de te monta pa bi dañ ne ko nañ dem sétéo mu ne déedéet mag mu gëm sëñ Touba la nii fii sëñ Touba du ma fi génn te yéen ñi mu doyloo du ngeen ñaari dërëm yow mu gàtt bi dëkk Thiès tey opéré da ngaa mën a opéré 5 nit ci benn guddi def nga ko keroog bi ngay opéré sam papa ñaar ñu njëkk ñi kenn ki margo ba la jëm kenn ki génn ma ne yee sama góor gee ci tegu far yàlla mi dara tawut sama góor gi génn ma def ci hôpital bi 7 mois espagnol bi ñu ñëw indi fa malade bu ngeen war a dagg loxo muy jigéen ma nga jóge ba ci dëkk village yi ba mu yegsee ànd ak médecin de la frontière bi mi ngi ko toppee ci benn village ba Diourbel génne kat ñun dégguñu espagnol mënuñoo dégganteeg espagnol bi li may wax barke yonent bi yéen a ngi may dégg te bëgguma tudd tur nag yéen ñi ne ci biir hôpital bi 2013 5e mois ok sama papa nga fa wàcce 8e mois kon xam nga yàgg naa ci hôpital bi ngeen ne mukk da ngeen daggal loxo mère bi ngeen ñëw fekk ma sama chambre woo ma ne ma ndax da ngaa dégg espagnol ma ne la waaw espagnol bi ñëw expliqué ne moom dana def lépp mère bi loxo bi day gastu di lekk li may wax sama rakk ak may seetaan ñen ne woon ci hôpital bi 2013 ñu ngi may seetaan vidéo bi laay wër nii pour tegal leen ko xamatuma ci ban téléphone la ne suñ borom def tubaab médecin de frontière bi topp ci ba ne loxo mère bi wëree yéen mën ngeen a féetee dagg du ngeen ne nangam sangam te wër na Serigne Touba Mbacké mère bu doon espagnol boobu ngeen daggu tey mi ngi nii ba loxo bu wéree la ma ne kar ma wuyu ko mu ne ma soo ñëwee xaw ma ngeexwaan xaw ma dëkk séeréer yooyu ci ili pour mu may ma sëtam ma ne ko baax na ñëw na fi ba njaareem indil sama yaay ay dugub ay ñebe depuis loolu nag boo amatuma benn contact am amoon naa numéro mais amatuma contact am lu baax laa ci doon wëruma ci ay dem këram di jël sëtam ak yooyu ñun suñuy wax nañ waxtaan dëgg daal di toog wax hôpitalum njaareem bee barki Serigne Bamba su ma la waxee li ci biir bi ma fa jógee nii bi ñu nee tabaski des na 8 jours la sama doom daanu xanaa kay loolu leer na ma fanaanoog gardien yi foofu ci biti am na ci gardien yu ñu yar gardien bi nekk buntu maintenance pa boobu muy monté jeune la tax ko doon pa xam nga àdduna rek boo sonne maa ngi moom ñoo reer toog di waxtaan mais waxuma feeñuwuma ko sax ne ko damay tukki parce que dugg naa fa ak chemise bu oyof dugg naa fa ak tubéy am na nag ngeen wokkante ne moodu la mais am na ñoo xam ne moom classé wuñ ma dañ maa teg rek benn waxuñu bu ne ci biir hôpital bi ils s'en fiche y a pas de problème comme que chemise ngeen bëgg ak waaju bolo gu xeesal ñoo yooyu moo nga gëm man yooyu dama cee doxut bàyyi faal baa ngi nii hôpitalu Njaareem bu ngeen nee tipp tànk yóbbu ca gannaaw jël bidon yi ak pikiir yi ak racole yi yóbbu ca gannaaw jàpp waa Ndaayaan di leen sànni saxaar si jàpp waa Sànni si ñun di ñu sànni saxaar si jàpp Grand Diourbel di leen sànni saxaar si xanaa nawet bi la nii li ma fa toog yëpp saxaar saa ngi sël-sëli vidéo woon naa ko mi ngi nii léegi lan moo tax boobu yabeel hôpital saxaar war na faa génn tànk yi ngeen di dagg ak bidon yi ngeen di jël ak lépp mi ngi ci gannaaw boo jëmee ci guy ya gannaaw margo bi ngeen teg ko foofu taal ko muy fëf-fëx di ñëw ci ñun ñooñu ñëw am problème aspiration ngeen jàpp leen fajee leen tànk ku am problème aspiration nga faj tànk ya mu jaaree fa daal di paralyser ngeen teg ko fan jàngu leen ñaari dërëm bés ndox génne ndox soo sobee ba ne accidenté ñëw ñu ne nii yax bi ñu ne dagg xanaa machine dagg moom dañ ko indi ba njaarim rek teg ko fa ñun mënuñoo te ñuy waxtaan suñu biir ngeen bëgg a wax madame la ministre de la santé Ngom falaayam du ma jaar sa tur ak ay Agnès ak ay Ngom ma sœur duggal ci hôpitalu Njaareem bi indil ñu professionnel ba ñu ñoo fay ñu ngi fay di faju indil ñu ko jàng ñaata scanner ngeen ma jox ay ca tontu leen ci sama doom scanner ma ba pare encaissé ma seeni 58 000 xaw ma 68 000 ba pare ne ma Touba waa ji koy seet Touba mi ngi fa lundi ak jeudi la may taal oto di jóg 7 heures du matin 5 heures du matin daw yóbbu sama doom pour ñu daal di xool scanner kese xool ne ma waaw da ngay def de lii am feuille baa ngi nii mën nga ko defee Touba wala mën nga ko defee Njaareem après nga ñëw seet si waan loolu c'est normal xanaa scanner bu ñu ko defee mu génn mu c'est urgent ku daanu kàng bi daanu xanaa kooku war ngeen a mën a teg ñu ne médecin baa ngi nii ñu ne lii lañ ci war a def ci bopp bi wala lii
léegi diggante moo ko yóbbu Touba teg ko ci oto dafa mënta dee su ma amoon moyen oto du ma ko dugal auto transport mais sëñ bi du ngeen seet ci yàlla am ci gardien yoo xam ne yàlla na ma yàlla jéggal dañ leen a yarut man nag moom dañ jox nañ ma li ma moom ba ma ñëwee ci buntu bi aji téye buntu bi ma ne ko barke borom Tuubaa damay dugg wala buntu bi kooku moom dama koy deewaale ci koñ balaa dëkk fa laa màggee maa ngi foofu ci gannaaw hôpital bi nëbbuwuma làquwuma mu leen ab yar tuuti te xam ne hôpital ku fa ñëw taxawaalu yóbbuwu la fa ku fa ñëw waxtaan indiwu la fa kenn ñaanu yàlla dem hôpital wala mu dem police wala mu dem kaso am leen yar tuuti yéen moom du ma leen booleeg ministre dama leen di booleeg nit ñi sama classe bii bëgg a dee defante ba mu baax ci buntu bi du mujj fenn parce que ma nga ne amut loi lu neex waay def policier bu neexee tooñ civil bu neexee tooñ policier pourquoi ban dëkk lañ ne njaareem sëñ Touba def fa fukki at ak juróom njaareem sëñ Touba def fa lu mu defut fenn bu dee sëñ Touba lañ am ak alaaji Malick suufu njaareem saa nga ne maam Cerno Kanji bàyyi fa alaaji Cheikh Kanji Habib Kanji tey kit moo toog ca jal ba njaareem bëgg nax saay ñun dëkk boo xam ne buñ mosee am fanweer dund njaareem a nga ne fi mu toll xaw ma anamu lépp seer hôpital bi nekk ci li ko neex kenn du wax lépp laay wax hôpitalu Diourbel 0 madame la ministre te bu yeboon nañ ci jóg nag ku fa entrer da nga fay 600 000 500 000 ba pare doo yóbbu malade majorité bi ay sër la ñuy yóbbu ay sër ñi ci des moom da ngay yóbbu luy lappax-lappaxe bu yegg kër ngay dee ku ñu indi muy lappax-lappaxe muy dem ñu delloowaat dal di jël teg ci taxi koo koy jagut ku jag day dox ba ci biti jël taxi wala mu dox ba ci biti yéeg particulier hôpital boo xam ne benn jeune la koy xaw ma benn jeune la ci wàllu jigéen koo xam ne moo war a seet lu benn yoon lay ñëw ci semaine bi wala ñaari yoon ñun fan lañ ne ñun ban monde réew tubaab yi dafay am fii ma ne tous les jours foo ci dem 8 personnes a nga fa personnel bu doy sëkk 24 heures sur 24 soo yoree œuvre sociale doo fay ñaari dërëm œuvre sociale lu la koy may nga dem toog bind ko di fay maanaam weer wu dee bu dee ñaar téeméer la nga di ko dugal ci gouvernement bi ñu jox la carte bii doo fay ñaari dërëm nga dem ñu lay fay boo làqale yu jigéen yu rafet yu selwisé ñii di raay ñii di fóon waaw ñii di raay ñii di fóon mu leeral da ngay wér mi ngi nii kii lañ lay jox foo bëgg a faju ji dem faju doo fay ñaari dërëm ñu ne ci suñu réew mais di fayekat def lépp ba pare doo am jàmm hôpitalu Njaareem bi 0 bu Thiès la fa xew Thiès la xew bu Linguère la fa xew Linguère la xew lan la yéen du ngeen jàpp hôpital yi ngir yàlla ak yonent bi hôpitalu Njaareem bi seetlu leen waay ak rey ngeen gën a bëgg ne ak faj demal toog ci buntu margo bi ñun fa la ñuy toog di waxtaan dugg génn bi margo bi kuy dugg boo bokkut liir yaa ngi génn mpag saret si dugg génn néew daal léeg-léeg nga gis ku tànk ba ne lasat ci saret bi barke Sëriñ Bamba ñun moom dañoo dem ba miis ko ñooy wéeru ci miir bi lan la où est le problème te yéen ku ci feebar yéen ministres yi yéen doomi ministres yi ku ci feebar ñu yóbbu France kilifa gu baax ku ci feebar ñu yóbbu France ngeen daal baa dool nañ jàpp rey yéen lan lañ leen def ba ngeen di rey ñit ñi ni di tegale ci population bu ndóol bu yoru dara seet leen yàlla ci li ngeen def madame la ministre comment elle s'appelle Agnès Ngom Xemes o xene séeréer refo mi om paalo refo mi andim séeréer dégg naa séeréer tuuti waaye soriwuma ci jublul ci hôpital bi sama opération 2021 bi bu doon Sénégal bi ñu ma tegalee bilan bi waa ju gàtt jooju dëkk Thiès tey xottiwaate 310 000 la wax ma may ko bii bi ma ñibbisee fii ñu opéré ma gratis ak di ma raay ñii di fóon 14 ma tiim 14 yi xam nga ñett ma war a faj kii xotti kii ñëw kii nettoyé ñoom ñoo présenté wu ne ñii ci des scanner ñoo mooy stage xale yu ndaw ay 19 ans xale yu rafet ay bët yu wert barke Serigne Touba Mbacke billaay sama barke ba xale yu wër ma naan ma ñaataan nga am yow da ngaa rafet ma ne oh fii damay wér ñii di raay ñii di fóon yambar mi taxaw di wax ak man fii ray na sama gannaaw gi ci puso yi sew te yëguma ko ñett daal man daal sentir naa lu xaw a kii fi ma naan nii mu naa ma non loolu dara nii ndigali dee na ñett ñi war a ñaw ak jël seen responsable présenté wu nañ ne ma ñii ay stagiaire la 14 ma team 11 stagiaire booyee def la ñuy def dem seen yoon bàyyi ma ak ñett ñi ma war a muy affaire taf-taf loxo bi même chose loxo bi bu doon Sénégal yàquwuma ay laajal Sénégal yi ko gis fii kenn tabaxu ko weñ lañ dugal fii mu jàll ca suuf rey loxo bi dugalaat weñ mu def fii ñu ne ma 48 jours booy tëdd nii booy sangu nii
48 jours ma ñëw ñu ne fëlañ yóbbu massage te fii yëpp daa moo kon rumbux sëñ bi nañ ci seet yàlla tubaab bi am na mais ñun milliards yi ñuy wax di ko tudd milliards yi fan la dugg bu fekkee milliards yi mënta dem ci santé mënta dem ci santé te boo nee hôpital yu Njaaréem ku ne naaw naan non loo ci wax des na lu ma ci wax lu ne nag lu ci waay dund ñëwal fii parce que ñun sonn nañ on est marre même chose même personne même personnel dañoo marre